auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci sunu bind anglais bi di jégglu nag ci retard yi fi jàll yëpp xawoon a jàpp ak nekk ci ay yitte rek kon ñu fàttali ne ñu ngi ñëwaat ci sunu bind anglais bi maanaam ci jàng ni nga xam noonu la ñuy boolee xaraf yi maanaam bay mën a liir bay baat yi kon li la koy jàngal mooy li ñuy wax phonics yaa ngi dégg phonics moom moo lay jàngal loolu kon ñu ngi ci di jàngale English alphabet sounds nan la baat yi ni nga koy prononcer ki koy dégg li muy dégg waaw kon tey ñu ngi jàng ñaari xaraf yi ñaari lettres yi soo leen boolee muy A ak R soo leen boolee naka lañ leen di prononcer A ak R ñu ngi leen di prononcer R moom lañ leen di prononcer A ak R kon A ak R noonu lañ leen di prononcer ñu jox la ay dugal la ko ci yenn baat jox la ci ay misaal ngir mu gën a mën a leer ci yow yoo xam danga ciy fekk tamit ñaari xaraf yooyu muy A ak R suñ dikkee ci baat bi danañ fekk fii A ak R buñ ko boolee waxoon nañ naka lañuy liiree M naka lañ koy prononcer waxoon nañ ko kon boo ko ñëwee boole ko da ngay am xam nga M ñu ngi koy liire M A ak R ma wax la léegi ne ñu ngi koy prononcer muy R léegi danga koy boole mu jox la market moom mooy li nga xamante ni moom mooy marché market A ak R M yaa ngi koy li prononcer M kon boo ko boolee market moom mooy marché kon léegi am nga fii benn baat boo xamante ni yaa ngi ciy fekk A ak R mu indaat la beneen baat boo xamante ni danga ci fekkaat tamit A ak R yaa ngi dégg nga waxoon naa la tamit A ak R ni ñu koy prononcer muy R niki noonu S ak H waxoon naa ni ñu koy prononcer muy ch kon boo ko boolee léegi lu mu lay jox sharp mooy lu ñaw maanaam ni nga xamante ne paaka bi noonu lay ñëwee paaka bu ñëwee mooy sharp wala lépp loo xamante ni dafa ñaw rek mel na xottu biteel wala ab seetu bu dagg ñaw yu mel noonu cet li loolu mooy sharp yaa ngi dégg niki noonu tamit amaat nañ fii beneen baat boo xamante ni dañ ci fekkaat ñaari xaraf yooyu muy A ak R yaa ngi dégg nga léegi nag S xam ni nga koy liire muy S xam ni nga ko doon prononcer muy yaa ngi dégg te waxoon naa ni ñu koy prononcer maanaam tii waxoon naa ni ñu koy prononcer mooy te yaa ngi dégg su ko defee ne léegi boo ko boolee yaa ngi am li nga xamante ni mu ne wax star yaa ngi dégg star moom mooy étoile maanaam biddiw mooy an najmu star mooy biddiw kon léegi fii jàng nga fi A ak R suñ dajaloo maanaam dendu noonu ñu ngi leen di prononcer R yaa ngi dégg kon ñu dikkaat ci beneen boo xamante ni kon ñu dikkaat ci beneen fii tamit ñu ngi am kon niñ ko waxe woon léegi ñu ngi am maanaam phonics English alphabet sounds gis nga kon fii ñu ngi am lan O ak R nag lañ koy prononcer muy O noonu lañ koy li prononcer O maanaam O ak R O la noonu lañ koy prononcer O ak R noonu lañ koy prononcer ñu dugal ko ci ay baat yoo xamante ni léegi dañ la ci jox misaal ngir mu gën a leer yoo xam da nga fi fekk ñaari xaraf yooyu noonu ñaari lettres yooyu am nañ fii O ak A léegi tii wax nañu naka lañ koy maanaam prononcer muy të waxoon nañ tamit C ak H naka lañ koy prononcer muy ch
yaa ngi dégg kon léegi soo ko boolee da nga war a am xam niñ ko prononcé muy torch torch yaa ngi dégg kon o ak a o yaa ngi dégg nga boole ko muy torch torch mooy lan mooy torche bi nga yor di niit ci guddi gi bu lëndame loolu la ñuy wax torch yaa ngi dégg ñu amaat beneen baat boo xamante ni dañ fay fekk s ak o muy o yaa ngi dégg léegi nga boole ko xam nga s xam nga ni nga koy prononce muy s yaa ngi dégg n waxoon nañ ko leer muy ën yaa ngi dégg léegi nag da ngay ñëw nga boole loolu mu jox la snore maanaam mooy lan mooy xarañ snore mooy xarañ nit ki buy nelaw di xarañ loolu la ñuy wax snore yaa ngi dégg snore mooy xarañ niki noonu tamit dañuy amaat fii beneen misaal boo xamante ni baat boo xam dañ ciy fekk loolu tamit muy o ak r muy o yaa ngi dégg nga am fii li ñuy wax h yaa ngi dégg ni ñu ko lee noonu lañ koy prononcé léegi nga boole ko nag yaa ngi dégg prononcé ko yaa ngi am li ñuy wax xoos yaa ngi dégg h yaa ngi koy prononcé yaa ngi dégg kon léegi boo ko booleeg o muy ak s xam niñ ko prononcé tamit xam niñ ko prononcé nga boole lépp nag léegi mu jox la lan xoos mooy am aw fas yi daw mooy xoos yaa ngi dégg kon léegi jàngun nañ foofu ñaar yu am solo yoo xam danga la dimbali ñu demaat ci beneen nag boo xamante ni mooy doon bi mujj muy beneen English alphabet sound boo xamante ni mooy li ñu wax A ak W A ak W am na bu njëkkoon a jàng ñu paase ko boo xamante ni A ak W la woon booba ñu ngi koy liire aaw boobu nag bokkut ak bii may wax nii ndax booba joxoon naa la ci ay misaal lu mel ni kaaw yaa ngi dégg lu mel ni down yaa ngi dégg ay misaal yu ma la joxoon yaa ngi dégg ñoo bokk nuñ leen bindee mais bokkuñ leen prononcé bii jàngoon nañ ko ci leçon yi jàll muy aaw yaa ngi dégg joxoon naa la ci ay misaal boobu nag bokkut ak bii nii ngay jàng nii nga xamante ni mooy bii nii bokkuñu bii ñu ngi koy prononcé moo bii ñoo bokk ñu leen prononcé mooy o ak r bi ñoo bokk ñu leen di prononcé o ak w ak o ak r ñoo bokk ñu leen prononcé muy o noonu leen prononcé kon léegi ñu jox la ci ay misaal yoo xamante ni dana tax mu gën a leer ci yow muy baat bi nga xamante da nga ci fekk li ñuy wax maanaam a ak w leen di prononcé o waxoon nañ ni ñuy prononcé de yaa ngi dégg waxoon nañu prononcé r yaa ngi dégg nga boole ko prononcé muy draw maanaam mooy masalan tey ngay draw dara maanaam dessiné dara ñu naan maanaam ngay dessiné nit ñu ne yow da ngay draw yaa ngi dégg mën naa firi tamit ab toile yaa ngi dégg mën na ko firi yaa ngi dégg loolu lépp mën na koo firi mën naa firi toile dañ ko wax draw ba léegi yaa ngi dégg ñu joxal la beneen baat boo xamante ni danga ciy fekk tamit a ak w mooy maanaam ci baat bi a ak w waxoon nañ ko liire o waxoon nañ n naka lañ koy prononcer muy ën waxoon nañ waay nuñ koy prononcer muy yë kon léegi boo ko boolee war ngaa mën a xam nuñ koy liire muy yowun mooy lan bébbali nit ki su demee ba ci yàgg mu dem ba sonn di bébbali wala mu gëmmintu di bébbali loolu muy wax yowun yaa ngi dégg kon bi ci mujj nag mooy beneen baat boo xamante ni dañ ci fekk a ak w muy o yaa ngi dégg
waxoon nañ ni ñuy liire R waxoon nañ ni ñuy wéere T waxoon nañ ni ñuy prononcer S yooyu yëpp waxoon nañ ko kon léegi yow da ngay ñëw nga boole ko nga am li ñuy wax straw mooy lan straw mooy ma ñaari xew bu amee boisson yi ñu lay jox canette yi am na benn affaire buñ ciy dugal noonu nga xam da nga ko ciy naan loolu la ñuy wax straw benn affaire boo xamante ni da nga koy gis ci xew yi buñ xew amee wala màggal yeeg yu mel noonu bu la joxee boisson am na benn lu mel ni plastique boo xamante dañ koy capp ci biir kii bi nga xam léegi yow ci ngay naanee boisson la loolu la ñuy wax straw yaa ngi dégg kon léegi foofu la ñuy yem ci bind bi ba ñu ñëwaat ci incha allahu taala kon ñu mën koo teewlu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.